waaw sama teewaay day daanaka yàgg na ndax sëñ Modou tubaarkàlla mu ñëwee ñaari tali fekk ñu fi maasa di liggéeyal Serigne Touba booba tey ñi nga ànd ak moom bu mu ñëwee fii wàcc ñaari tali di liggéeyal Serigne Touba booba tey ñu nag moom la. ba muy door metti woon na loolu dégg na lu ne bëri na yaay yoo xamante ne itam ànduñu si woon ñu gis ne yéen it bokk ngeen ci ñu doon setal deru sëriñ bi maanaam ñu bëggoon a xam ndax da ngeen séenoon lii ndax wala da ngeen see duggoon noonu rek. waaw ku ne xam ne ni Serigne Touba amul tànk gannaaw tànk kanam la Serigne Bamba doon na koo xam ne ku ànd ak moom doo dig mukk ci àdduna ndax ñun sëñ Modou dañ koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal parce que ku jël sa doom xeetal ko ci yoonu Serigne Touba ak cant rek nga ca war a am nag dañoo sant nañ bu baax de sant nañ sëñ Modou bu baax a baax a baax a baax ndax boo fekkee ay taalu bi nga jël seeni doom di xeetal leen ci yoonu kër Serigne Touba dañ ciy sant waaw sant nañ sëñ Modou bu baax. tey ban yëg nga am ci bis. kontaan naa lool bég naa lool wax dëgg yàlla ndax toog nañ fi ñaari at yoo xam ne ñun defuñu ko de. defuñu ko moo tax ren tubaarkàlla gis nga ni mu demee nii biñ ko defee tubaarkàlla kontaan nañu ndax bis bi nag ku ko xool xam ne rek bis bi neex na ala daaw me na waaw ñu ciy sant yàlla bu baax. jërëjëf ñu bàyyi la nga tax waa tubaarkàlla ñuy sant yàlla rek du jëli ci Seydina Mohamed di sant yi Serigne Touba bu wér waaye dañuy ñaan sunu borom rek yàlla nañ fi yàgg lool nag te ànd ak wér te yàgg di ko def. sëñ Modou nekk ko oyof gis nga lii ñu sol nii yëpp sëñ Modou ko jënd jox ma ko ba mu jàppee sama loxo yóbbu ma ba ci sëñ Modou ne ko kii sama xarit la boobu ba léegi sëñ Modou dafa maa jàpp te sëñ Modou li ma neex si moom li ma gënal ci moom mooy su la xasee ba gis benn yoon fu mu la gis xàmmee la xam nga loolu jafe na waaw. maanaam tey liggéey bi nga gis sëriñ bi def ko fii ci ñaari tali maanaam nga teg ci sa bët am ci ay firnde yu leer lan nga ci mën a seede yow. liggéey bi li ma gis mu def nii parce que xale yu bëri moo leen jàppale ñoom yëpp man am sama doomu frère bi nga xam sama doom nekku ci mais sama doomu frère a ngi ci waaw kon boog liggéey na ci lu bëri xale yi ñaatale yu bëri corrigé na leen sant yàlla la jaboot moom ku ko jàppale dañ koy ñaanal rek sëñ Modou moom amuñu fayam koy ñaanal rek. waaw Cheikh Modou Fall Bey yàlla dafa def mu jël sunu njaboot ay tuut tànk lañu booba xamuñu dara mënuñu dara mu jël ci ñoom def ci ñoom baa def ci ñoom siin def ci ñoom xasida Serigne Touba gi def ci ñoom zikrullah def ci ñoom taalibi Serigne Touba loolu mooy suñu liyee te nit amul lu du jabootam jabootu Grand Dakar gépp sëñ Modou Fall moo leen jël jubal leen yar leen teete leen jàngal leen. tey jii ñu gis ngërëm li yokku na waaye tey bu ñu delloo ginnaaw tuuti rek maanaam metti woon na lool ndax njortoon nañ ne mbir yi dina egg fii ba ngeen di togg ay mbana di yóbbul sëriñ bi ndax yaakaar naa togg yu njëkk ya boo ñu yaa ñu ciy gën a xam dara ñu bàyyi la rek nga may ñu ci lenn. waaw ci benn lañ commencé woon ba ci ñaar. ba tey ñu ngi teg ñaar fukki mbana ak yeneen yu ñuy teg ci yeneen dëkkuwaay yi waaye nag mbiri Serigne Touba moo mel noonu Serigne Touba moom tànk kanam rek la am waaye amul tànk ginnaaw sëñ Modou Fall nag daf ko mérito dafa liggéey ku liggéey rek fayu loolu moo waral lii tey ku gis ngërëm lii xam ne ku yóbbu liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba rek moo fi nekk sëñ Modou Fall nag dafa liggéeyal sëñ Modou Moustapha liggéeyal sëñ Moustapha Imam ba mu ngërëm ko moo waral fukki fan ak ñaar ci weeru koor bés bi mel nii tey bés bi tey ku ko xam-xam ne dafa yokk dafa tubaarkàlla macha allah sëñ Modou mérito na lu nekk looloo waral tey bésam bi mel nii. tey ñu toog ñaari at yoo xam ne Covid 19 bi moo fi jaar moo waral bis bi taxuloon mu yaatu tey jii nekk ouverture bi nga xamante ne mooy bu njëkk après Covid 19 bi. ay njaboot bokk ci daara ji ban yëg-yëg ngeen ci am. waa sant Serigne Touba rek yëguñu ci dara nag
ndax ñun sëñ Bamba la ñu àndal su ko ànd ak sëñ Bamba doo ragal Covid suñu njaboot lépp lu ñu mënoon def nañ lu ko raw ci bés bi ndax bés bi rek la ñu am moo waral yëgu na ci Covid bi dara. tey ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seet. waaw may sant sëñ Modou sant waa këram sant soxnaam yi aawoom ba ci ndey Seck ndax nag dafa yokk te ku yokkul yaa wàññi ñu koy ñaanal lu mu def ren yàlla na def déwén lu ko ëpp may ñaanal sëñ Modou Fall bu baax a baax sama njaboot gépp ngi ci moom muy Iba Cuun di Uli Mata di Awa Cheikh ñëpp moo leen